Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV gis nga gars yi ñu ngi nii ci tëli fii mooy 28 nag bu may wax 28 nag fii mooy 28 gis nga tëli bi ni mu ko fàkk gis nga ni mu ko defaraate moom mu fii gis nga oto yi gis nga jumaa ji fi toll am na oto boo xamante ni mooy nettoyé suuf si nii fii moom xam naa président day bëgg a ñëw fii ak dimanche waaye gis nga oto yi gis nga tëli bi ni mu koy defaraate vraiment bu dëkk bi moom bu fekkoon fépp nii la mel moom xam naa wax dëgg yàlla waaw gis nga oto bii mooy nettoyé suuf bu nettoyé suuf si ba mu kii ñu jël ko jox ko joxe ko fële gis nga fële jumaa ji dañ ko lalaat ak Daaru Minam fépp fi mu toll ci ñu ko ñu ngi ci guddi gi nii waaye ñu ngi liggéey ci des suñu màggal ak tey nag mooy samedi le 23 le 23 wala ajjuma tey la ajjuma le 23 le 24 su lee macha allah président ñu ngi lay delloo njukkal de ñun Touba rek la nam fi defar Touba daal yaa ngi ci suñu wet ñu ngi ci sa wet Cheikh Tidiane Dièye Déthié Fall ñooñu moom dëgg mention spéciale lañ leen war a defal spécial kon ah waaw gis nga ko fii mooy 28 minam dekko bi ngeen di dégg ma nga ne la gis nga ko moom itam kii daal bu noppee lamp yi am ci gën fee am vraiment moom fii yaakaar naa bu président awee dina moom dina yëg ne sensé na moom xam naa ñëwoon bi ci ñëwoon gis nga oto bi moom it mooy defar suuf si fii te dëgëralaatal kii bi gis nga ko macha allah waaw mbedd bii nag moom moo problème la bii moo jëm Daaru Minam gis nga oto yi ñoom it ña nga taxaw fële xam naa ñu ngi defar gis nga macha allah gis nga xooloo ko li ma ko mënul ci moom macha allah samedi dimanche la président di ñëw fii moom yaakaar naa bu président awee ñëw dina wax ne dina xam ne nag gars yi liggéey nañ moom xaw ma moo leen liggéeyloo xaw ma wala déet waaye dina xam ne gars yi liggéey nañ moom ndaw ko dañ lay téye bekk bi ba nga xam ne nga bekk bi dañ koy lellee nga xam ne fii trottoir bi maanaam moom la ci tàngoo waaw mais nga ni koy xollee wala xool ban trottoir bi oto bi mën a seere bu baax a baax xoolal